alquranul karim 116 surat la au lieu de 114 waa loolu nu mu mën a demee ñun 114 surat lañ gis ci suñu kaamil bi kon lu tax ma ne alquranul karim 116 surat la yeneen ñaari saar yi anamu ak naka la ñaari saar yooyu tuddoon ginnaaw ba ma la defalee waxtaan ci alquranul karim naka lañ ko dajalee ñan ñoo ko dajale naka la kaamil yooyu demee woon digoon naa la dinañ continuer suñu silsila waxtaan ci alquran riwaayaat yeeg saxaaba yi seen kaamil yi ñu yoroon lu tax ñuy bàyyi seen kaamil yi topp benn kaamil lu waral loolu ba léegi ci waxtaan boobu lañ nekk boo gisee ma ne alquranul karim 116 surat la kon war nga xam ne tey ñu ngi waxtaanee ci kaamil bi nga xam ne moom la saxaabi bu mag bi yoroon ñu koy wax Ubay ibn Kaab Ubay ibn Kaab nag saxaaba la ku tedd lool am ngëneel lool nekkoon borom xam-xam Yonent bi fonkoon ko lool moom nag lu jiitu mushaf usmaani bii di am comme niñ la ko diggee woon dinañ la waxtaanal ci kaamilam moom Ubay ibn Kaab ak naka la kaamilam bi demee woon moom Ubay ibn Kaab nag kaamilam bi amoon na luy tolloog 116 surat kon danga ciy déggee ni kaamilam bi am na ñaari saar yi ci yokk yu bokkut ak saar yi nga xam ne 114 surat yi nga xam ne moom lañ xam miin ko ñaari saar yooyu nu mu demee benn saar mu ngi tuddoon suratul xal beneen saar bee ngi tudd suratul xafd ñaari saar yooyu nag mun nga ne duwaawu qunut bii nga xam ne moom la mazhab imam Malik di gën a def ci jullik suba ci rakk bu mujj bi ñaari ñaan yooyu noonu moom la Ubay ibn Kaab defoon ci kaamilam bi tuddee benn bi suratul xal beneen bi mu tuddee ko suratul xafd am na ñuy wax ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bindaat kaamilam bi ñoom ñoo daal di juum ndax ñaan boobu Ubay daf ko doon ñaan lu bari ba ñuy dajale kaamil Ubay bi ñi daal di koy bindaale ci biir tuddee ko ñaari saar yooyu ñu ne déedéet moom Ubay ibn Kaab ci boppam moom moo jël ñaari ñaan yooyu mu def leen ñu nekk saar ci biir kaamilam loolu moo waral kaamilam bi am 116 surat moom Ubay ibn Kaab bokk na ci li kaamilam bi wuutee ak kaamil bi nga xam ne moom lañ yor tey lu jiitu ñuy folli seen kaamil yooyu nee naa la dinañ la ñëwal ci kaamilu Abdullah ibn Mas'ud ak kaamilu Ali ibn Abi Talib waaye tey ñu ngi ci kaamilu Ubay ibn Kaab bokk na ci kaamilam bi lu mu wuutee ak kaamil bi nga xam ne moom lañ xam tey te miin ko mooy saar bii di suratul kawsar di inna a'taynaaka al kawsar moom inna antaynaaka la ko doon jàngee kon nag ba tey da ngay gis foofu benn différence ci qiraa bi waaye bokk na ci li kaamilam wuutee ak suñu kaamil bi nga xam ne moom lañ yor tey mooy man ba'athana min marqadina ñoom Ubay ibn Kaab ni mu ko doon jàngee mooy man habbana min marqadina kon foofu tamit da nga fay gisaat beneen différence laa yadurrukum kayduhum moom ni mu ko doon jàngee mooy falaa yadurrukum kayduhum kon ba léegi da ngay gisaat beneen différence bu am ci qiraa bi nga xam ne moom moo nekkoon ci kaamil Ubay ibn Kaab ak li nga xam ne moom lañu miin bokk na ci différence yi baat bii di mashaw fiihi moom ni mu ko doon jàngee mooy madaw fiihi bokk na ci différence yi ba léegi iza bu'sira moom ni mu ko doon jàngee mooy iza bu'sira kon da nga gis ba léegi différence bi am ci kaamil bi nga xam ne moom la Ubay ibn Kaab yoroon ak mushaf usmaani bi nga xam ne moom lañu miin waa Ubay ibn Kaab ban gox la kaamilam bi gën a siiw ak ñan ñooy ñi nga xam ne ñu ëpp lu ñu doon jàngee kaamilam bi ñu ëpp ñu doon jàngee njànginu Ubay ibn Kaab wala ñu di dellu ci kaamil Ubay ibn Kaab mooy waa Sham comme ni nga xam ne noonu la waa Basra di delloo ci njànginu Abdullah ibn Mas'ud waa Kufa di dellu ci njànginu Abi Musa al Ash'ari ala kulli haal ñoo ñëpp dinañ ñëw ci seen mushafi seen masahif yi nga xam ne moom lañ yoroon Ubay ibn Kaab nag waa Sham daanaka ci njànginam lañ doon dellu ci téereem boobu su ko defee di nga ma laaj ndax façon njàngin mi nga xam ne moom la Ubay ibn Kaab doon jàngee ndax ñu ngi koy jàng ba léegi aha kay kaamilu Ubay ibn Kaab existeetul waaye am na ci njànginam loo xam ne ba léegi mu ngi existé tey boo xoolee ci qiraatu saba ku ci mel ni ñetti ñi kii nga xam ne mooy Naafi ak Ibn Kasir ak Abi Amr ñii boo demee ci seen ñi nga xam ne ñoo riwaay ci ñoom loolu ndax mawdu a boppam la diggoon naa leen ko dinañ ci ñëw am na ci seen façon njàngin yoo xam ne danga koy fekk silsila bi sanad bi dafay jokk ba ci Ubay ibn Kaab kon kay kaamil bi existeetul waaye nag njàngin mi mu ngi façon njàngin mi am na ci loo xam ne mu ngi existe ba léegi ndax kat baati rek moo soppeeku mais maanaa bi ak prix mi soppeeku wut kon liñ ci bëgg a leeral rek mooy kaamil bi existeetul saxaaba yëpp dëppoo nañ ci mushaf osmaani bi nga xam ne moom lañ dajale ci jamono Seydina Osman comme ni ma la ko waxee woon ci vidéo bi weesu waaye nag lenn ci seeni façon njàngin mu ngi existe ba léegi kon tey ñu ngi la indiloon kaamil Ubay ibn Kaab dinañ ñëw ci kaamil Ali ibn Abi Talib dinañ ñëw ci kaamil Abdullah ibn Mas'ud ba ci Abi Musa al Ash'ari insha allah waaye tam dinañ ñëw ci riwaayaat yi waaye tam dinañ ñëw ci tomb yi ak maska yi ak ajza yi ak xizib yi ahzaab yi loolu yëpp dinañ ci ñëw insha allah ñan ñoo ko def ak naka la mbir moomu demee kon nag
ñu ngi guddal ñu yemale ko fii boo bañee mbir mi rëcc la abonel tey partage te xaar yeneen silsila yi ci alquranul karim te dinañ la ko indil incha allah du ñu tudd aaye nag ak ci saar yi mu nekk ak yi ñu demee am na ci yoo xam ne dañuy bàyyi mbokk yi ñu gëstul ko seen bopp ndax mënuñu def lépp ci vidéo waaye ala kulli haal al muhim daal mooy lu ci ëpp solo dañ ko indi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu